Maxtoon Prod. N'oubliez pas de vous abonner et activer la cloche de notification. بودي تي كتاب الله فمنهم من يمشي على بطني ماي جان ييك اي دي ديفني تي سوف يوي فمنهم من يمشي على بطني تي كتاب الله تي كني جانغالا دنبي واي بودي تي كلام الله نولاي جانغالا دنبلي ماي نفوس ييك اوكول ييك ارواح ييغا خامني فيبر نانيو بو مانا تنيو ينغو ني تك لين تي لال يي دي لين بوس بور يوبو لين بلوك اوبيراتوار نيو فمنهم من يمشي على بطني ومنهم من يمشي على رجلين موي نيغا خامني دنج لين بلاتري با مودي جوخ لين اي كان اكي بيكي ني ديكو دوخي ومنهم من يمشي على اربع موي بروم فوتاي رولاي واو ناي ديم بيس بروم هايبر تاندو يي اك هيبو تاندو يي ني ديلا كو وان تي نوفوسي اك ارواح يي كو اوكولي ني نين دي واخ دا مامي تانسيون سما تانسيون دا فا ييكي ني سما تانسيون دا فا واتش day am ci nu fossier yep surtout arwah yi ñoo fekk ben roh ñu ne ah tension bi dafa yek ñu ne lutax tension bi yek ñu mu ni dafa jang lu upp ci ay tour ba mu jamu ci yalla lu upp mu def la ni tension di def nit roh bi dotul sax mana tok melni kuy mir damay mir rek damay mir rek yang koy wax yow mi amé tension roh bi damay mir rek ndek liñ ko jox defo limu jang defo bari wala limu jang ci ay tour defo bari wala ko xamni hypo tendu la ana defo wacc tension bi defo wacc ñu ni le muni parce que limu wara jël wax kay vitamine defa new mana ci tour yi mu war di jang ak jaamu yi mu war di def lim ci jël dafa neew mo tax roh bi amul lu ko te yoy yep ñu di ko set ndaysan auto man suñu mbokk bi nga gis te ñu nga xamni ndaysan oqul yu nga xamni ak arwah yu nga xamni ndaysan ni ñi say di def ndey dañuy def di jekki ci di say buñ leen wone yalla sax ñu saga ko xametu ñu seen borom همزات الشياطين نولن اسكانتي با نوي دان كوم كو يور رب بو يالا تخيوي دوت نيوكو خامي ام نن نيو مل نونو تا نيك في تي سوف امو نيو كليفو بو لين يوب نك وتا نيو سيغ واخ يني ماي نيو مل ني نيوم سلمان رشدي وا di tudd al ayatu shaytaniyya nan les versets sataniques tane julit nga gamul kilifa bu ko yobbu fofu ñu entré ko nafsa mak ruham amuko ko defé nak bu ñuy leen yobbo nak ñom nonu ci fofu ba amna aussi bon ñi nga xamni ci infirmerie bañu nek infirmerie carcérale ñi nek ci prison ba hein buñu fébaré hein amna pavillon bu nga xamni ci hôpital du pour ñep ñu joggé ci prison ba ñom ñoy nek ci infirmerie bobu ñu diko garder ok mais fofu it amna fa moy ñi def enrichissement illicite xam nga fii boo yoree ci xaalis lu ñu gisul fu mu génne te sa salaire li ngay am waru koo génne ñu ne nañ ko topp ba xam fu mu jëlee lii bu jógee wul fu dagan wala foo xam ne lu ñu justifier la ñu poursuivre la mais foofa am na fa nga xam ni ña nga fa feebar li leen feebar mooy dañu def enrichissement illicite tour yi ñu jàng moomuñu ko jëlewuñ ko fu valable lañ leen joxoon ci seen salaire dañ ko dépassé waaw bu ko defee nag foofu lañ leen di yóbboo nag léegi par ñetti étape ci lañuy defee seen rééducation sans du pont ci cas bi ku ci nekk ak sa cas dinañ koy duye ba xam lu mu laaj wa nafsin wa ma sawwaha
ñu diagnostiquer nak ko nak fa alhamaha fujuraha liko febar ñu wax ko ko wa taqwaha likoy wéral ñu wax ko ko qad aflaha man zakkaha ko nangou te deggok docteur bi mu traité la watax zakka bo lanké ni do dem ci docteur bi nak de sa def ko ci ñaari temps surtout buñ la xolé yek ni doto jamu yalla ko defé dañuy accuser directement ar ruhul kulli niko mais lutax dotul jam ana wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdi xana dafa bayyi sen relation dafa dogul muni mom kat mo gej rendez-vous ken musul gis lolu ar ruhul kulli lutax diw jamotul yalla xana de nga sa relation mom dafa dag wayim min shay'in illa yusabbihu bihamdi xana relation bi dafa dag mo ne mom mo ñewatu rendez-vous kon nak waqimus sala inna salata kanat ala al mu'minin kitaban mawquta moy rendez-vous yi turahle ñu ne ko ah deg nga ci nak kon yaw la parce que ya ñewul rendez-vous wala ñen ñu ñu ñew xol len parce que deg nañu jaamu yalla wala yu mel non ñu xol lutax ñu gëj jaamu yalla amna ci ño xamne lélé mo natu len ba xeyna benn bis lañuy perdre am ci ño xamne lélé mo natu len ba dinañu perdre semaine lélé mo am ñu mo natu bañu perdre wèr lélé mo am ñu mo natu bañu perdre duñ ko jaamu yalla am ñoo xamni lélé mo natu len ba dootu ñu jangal qur'an mais li ci gën yéme moy ñi nga xamni bi ñu sété seen ka li len ko def mo dañoo lek lek ku batinam selul mo da def fo dem lek lu ñu la taaj nga lek di nga massa lek ci su musiba mujj nga bayyi yep yep taamu lo lenen motax fokk bu ñu dikki traitement de choc lañ leen di defal ak cure de désintoxication mom lañ leen di defal pour jema dindi lolu bu ñu leen ko defale po nap nak jox leen comprimé bi de ko jël ñaar par soub bi jël ko ñaar ci midi bi jël ko ki jëlal basmala er sangam tant de fois jëlal haylala basmala moy bismillahir rahmanir rahim haylala moy la ilaha illa allah jël ko er sangam nangami comprimé waaw benen ci bi ñu ni jëlal hamdala alhamdulillahi rabbil alamin er sangam ñaar wala ben jël ko ci benen ñun la jëlal subhana سبحان الله بنن من لجل الحسب لا حسبي الله ونعم الوكيل بنن من لجل الحوق لا تمو لا حول ولا قوة إلا بك من أرغنيزيكو بكير سنغم كومبريمي سنغم واو أك أمبول ينك أك أمبول يموي الصلاة على النبي هو الذي يصلي عليكم وملائكته هو الذي يصلي عليكم وملائكته ليخرجكم من الظلمات الى النور تترك ماما
jamono jiñu tollu ni nak am wir jafena lol ku nek ak lamiy jambat pharmacie al maktoum indi len ay solution yu gaaw yombu te disponible yow mi am ndoxum city yaram buy khassan yaram buy tang sa kawar di rous say tank di xar gaawal gaaw jokko pharmacie al maktoum pharmacie al maktoum ay produits disponible partout au senegal yow mi amé hémorroïde mo xam interne wala externe fexé rek ba jot ci garabu pharmacie al maktoum même bu féké né sa biir da fay joy lu bari di yuxlu fort ba sax yow da ngay jaxlé gaawal rek jokko ak pharmacie al maktoum yow mi télé amé faiblesse sexuelle doxal nank dem ba ci pharmacie al maktoum solution bi fi la fekk bax pharmacie al maktoum ay produits disponible partout au senegal ak sax ci bitim rew bu dé yeen ñi nek senegal jokko len ak mam cheikh tidiane job numéro bi di 77 604 0771 bu dé yeen ñi nek ci douane italie jokko len ak el bachir faye numéro bi di +39 338 916 0390 bu dé yeen ñi nek ci douane espagne barcelone ak liko weur jokko len ak cheikh sadibou numéro bi di +34 602 11 12 28 yeen ñu nek ci douane france paris ak liko weur wote len ci +33 744 75 08 39 yeen ñi nek ci douane angleterre wote len ci +44 77 22 08 89 57 yeen ñi nek ci douane maroc jokko len ak cheikh tidiane sar numéro bi di +212 681 289 672 li gëna neex nak ci pharmacie al maktoum moy indi nañ len ay savon yu bes tak ngir xex lepp lu jëm ci walu ndoxum city di defar sa tay ba mi nes nesi kon nak gaw len contacter pharmacie al maktoum ndax te kat wir gu yaram baxna ci doomi adama jaarama pharmacie al maktoum